demal nga dégluwaat déclaration ba ma waxoon j'ai dit en cas de deuxième tour pourquoi je dirais pas en cas de deuxième tour et c'est ce que loolu laa jàpp en cas de deuxième tour ku la wax en cas de deuxième tour mooy premier tour mën naa am bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal jërë ngeen jëf. da ngay am say journaliste ñu lay fenal nga am say chroniqueur ñu lay fenal nga am say influenceur ñuy travestir ay diir demal nga dégluwaat déclaration ba ma waxoon. man dama gëm ne Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen yabal ñu bokk ci ñuy xeex pour Sénégal. Ousmane Sonko dafa jox sénégalais yi lépp jox leen temps wam jox leen kattan. loolu wax nga ko mais jàppaloo ni bu deful loolu lan nga bëgg mu def. mais le combat continue. j'ai dit en cas de deuxième tour pourquoi je dirais pas en cas de deuxième tour et c'est ce que loolu laa jàpp en cas de deuxième tour ku la wax en cas de deuxième tour mooy premier tour mën naa am Karim Wade mi jàppale woon Ousmane Sonko 48 heures avant mu leen di jàppale bindul tweet ne le deuxième tour est inévitable bind ko. oui waaw alors kon pourquoi on veut s'agripper ci waxi deuxième tour ba ma wax et puis nag deuxième tour yegg si nañ ci mooy législative yi xam nga bu ñu liggéeyoon nit ñi du ñu nekk tey di xalaat législative danañ leen jox majorité wala duñ leen jox majorité parce que man dama mus a gëm ne daggkatu juuti mënta yore réew. jaaykatu salade di fay impôt ñu koy wéy duuti ñu nga xam ne ni yàlla dogal ñuy liggéey ay milliards ñu ne ñoom du ñu fay benn impôt dani Bougane Gueye nekkoon fii ak benn société ñu koy woy d'accord laaj leen ko lu mu toog ci commune bi yëpp ne leen génneel benn këyit fu mu mës a fay commune bi dërëm laa wax dama ne lu ëpp nag tuuru dañ la jox sa cër jox la sa gëdd xamoo sa bopp nag ñu xamal la sa bopp ak sa place. N'oublie pas Penda moi je suis un investisseur. moo tax ma ne la kon kay loolu boo ko yàggoon gëm kon seen ànd moom loolu moom. non dama ne deesu ko woon sa xalaat. non dama ne xam nga loolu mën nañ ci dugg si waat mais dama jàpp ne comme weesu na ca juróom-ñaari weer a ngi fi xëy na dañuy nekkaat di topp ci watitug jaan wiy dóor mais xam nga loolu man wax naa ci. mais c'est important pour leeral. non leeral bi dañoo jàppoon ni yow ak ñoom Ousmane Sonko seen diggante rataxoon na ratax bu day ne ànd waroon na cee war a mun a am. non dañu dem sax fu sori loolu man dama dem ne bu ñu demee danaa xool candidat anti système bi gën a taxaw ma jàppale ko et man gëmoon naa ne jamono jooju candidat anti système bi ñoom la woon. qu'est-ce qui a changé entre temps. mais dama xamatul luy système ak luy anti système ñoom ñu doon wax système bi ñoo taxaw naan nu Macky Sall kat ndekete nit ku baax la naan Marème Faye Sall tata mais ana système beeg ana anti système bi bu ma demee ba xaw ma luy système ak luy anti système mais sañ naa téye sama bopp c'est ce que j'ai fait cependant j'ai demandé aux sympathisants de Gëm Sa Bopp de choisir ki leen doy ci opposition bi et comme ñun anti système lañu mais waa Gëm Sa Bopp ñi ci ëpp def nañu seen choix moo tax ma ne artisan wu chutu Macky Sall ñun Gëm Sa Bopp kenn mënuñu ci génne parce que liggéey bi dañ ko yàgg di liggéey dañ ci yàgg taxaw et on s'est battu pour que lii am ci réew mi mu yegsi alors malheureusement ñun li ñu bëggoon mooy réew mi soppiku li ñu bëggoon mooy réew mi dox li ñu bëggoon mooy réew mi changer malheureusement on s'est rendu compte ay daggkatu juuti lañ jox réew mi man li ma gëm nag comme mooy li ma la wax daggkatu juuti mënta feesal poche. kon daal loolu mooy justifier sa li nga teelee tey di faire face à ñoom. non cin su naree neex su baxee xeeñ wax naa la Penda man nitu principe la ak lu nit mun a waxal Bougane doo wax ne Bougane saful yàpp saful jën danga may contre sañ ko wax bu la neexee mais sañ nga
jàpp ne man Bougane nit ku constant la. léegi ñi jàpp ni da ngaa teel a dal seen kaw parce que da nga xam ni peut-être ñu ngi doon jëm ci sa kaw ci wàllu impôt comme ni nga ko waxee ne ay daggatu juuti lañ moo tax nga teel a yéel yëf yi jël ko en main opposé wu ak ñoom. gis nga Penda il faut je reviens encore là-dessus il faut éviter ce discours ou ces propos à la limite yu lenn ci ay chroniqueur wala li fi di wax. mais tey dama bëgg nga leeral non may ma ñëw man yàgg naay leeral. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi de leen abonné nag di liker di partager vidéo yi yéen ma gën a xam sama gars yi tey moom foog ñu ñëwaat ci Bougane quoi newoon naa bàyyi naa di def ay vidéo Bougane mais tey moom foog ma dugalaat Bougane Gueye Dany mais sama gars yi est-ce que déglu ngeen bu baax li nga xam ne Bougane Gueye loolu la wax Bougane Gueye Dany nee na mosul wax deuxième tour quoi day am nee na en cas de deuxième tour la waxoon baar baa ngi nii tey yéen a ko déggandoo seen bopp te Bougane Gueye lan moo ma gën a métti si moom nee na moom dafa constat quoi booy xool ay waxi daawam ak ay waxi renam dafa méngoo quoi ci ay waxam quoi Bougane Gueye Dany loolu la wax. Bougane Gueye lan nga fi waxaloon Ousmane Sonko nee nga Ousmane Sonko jàmbaar na quoi xeexkat la Sénégal jaral na ko lu ne. nee nga sax bu demoon bitim réew bu tëkk woon gis ne Sénégal mu ngi tàkk day dagg ay itam ñibbi si quoi ngir bëgg Sénégal bi nga xam ne Ousmane Sonko bëgg na ko Sénégal tey nga ñëwaat ne Ousmane Sonko tapet la ku ko gën a ragal ci àdduna amul quoi. Bougane Gueye Dany yow démb yaa Barthélémy Dias la woon xuloo bu metti tey nga ñëwaat nga ànd ak Barthélémy Dias Barthélémy Dias sax attaqué woon na la nee na yow doo fay impôt da ngay dajal ay milliards benn dërëm mosoo ko fay impôt yow nga ñëw ne impôt da nga koy fay benn dërëm mosoo ko yoreel impôt yow nga ne sa wax dafa ko saa quoi yow li ngay wax ren ak li ngay wax daaw ak li ngay waxaat du doon benn Bougane Gueye Dany mais Bougane mi kan lay am quoi Bougane buy wax mel ni kuy wax dëgg fekk day fen quoi loolu moom ñëpp d'accord nañ si Bougane Gueye Dany buy wax nga yaakaar ne kii dafa xam lépp kii mooy ko ne tout quoi fekk Bougane Gueye Dany xamul dara la xamul te lu muy wax dara amul si Bougane Gueye xam nga lan la xam moom nan la ñuy naxante bu am xaalis lan la ñuy dóoree bu am xaalis moom loolu kese la xam quoi moom na am xaalis rek wutul bii leew na wala beelewul moom na am rek loolu moo ko ñor quoi loolu jaral na ko mu bañ a fay impôt dëkkam nee na kat moom dafa bëgg Sénégal quoi dafa bëgg Sénégal avancé bu ñu waxee mu ne daggkatu juuti yi mënuñoo yor réew quoi mais Bougane Gueye Dany daggkatu juuti yi ñoo fi nekk tey yow daggkatu juuti yow buñ ñëwee pour daggal la juuti yow da ngay bañ yow da ngay wax ne yow daggoo quoi yow doo fay impôt yow loolu ngay wax quoi yow doo fay impôt pourtant Barthélémy Dias wax na ko jaaykatu salade bi sax day fay impôt jaaykatu ndekki bi day fay impôt yow Bougane magum jëm yor ay entreprise nga ne yow quoi doo fay impôt non Bougane mi sama gars yi est-ce que yéen pare ngeen pour voter Bougane Gueye loolu kese laay laaj quoi pare ngeen pour voter Bougane Gueye ay Bougane Gueye Dany mi ku ko jox réew mi de barke yàlla dañ ko rëcc kii sax du maire sax du ko mës a nekk maire du mës a nekk député sax mën na am du ko nekk Bougane Penda sax journaliste laaj na la question boobu noonu nee na la yow est-ce que yow da nga xam ne yow ñii buñ faloo sa kaw lañ jëm si moo tax ngay profité naan da ngay opposé wu par la force da ngay opposé wu mu ne noonu du loolu mais nit kay boo nekkee ci réew nekk fa luubal ak njuñ njaaj ñëpp di gis ñëpp di gis yow nga bañ a fay l'impôt yow ñi nga xam ne ñoo nekkoon impôt yoo demen xam nañ ne yow doo fay ñooñu àdduna di dox ba ñooñu noonu falo yow xam nga ne bu ñu faloo forcément da ngay fay loolu moo waral ngay njëkkantu di opposé wu soxna si laaj na la ko mais Bougane nag fi mu yóbbu boppam la eggul moom wax dëgg fa la Bougane fi mu yóbbu boppam la eggul Bougane Sonko du sa morom duma taay di la wax loolu noonu Sonko du sa morom Sonko du sa maas Bougane Gueye Dany démb laa doon seetaan Cheikh Abdou Bara Dolly nee na Sonko mooy nawlem ci politique ndey gars yi daal ku jóg ne da ngay jéem a diir Sonko mbag te amoo ay ñett nit yoo xam ne topp nañ la Cheikh Abdou Bara Dolly nee na Sonko mooy nawlem ci politique quoi
Cheikh Yérim Seck nee na bëggul débattre ak kenn ku dul Sonko wala Bassirou Diomaye Faye ndax ñoom ñooy ay nawleem quoi. Man yambar yii nii ku jóg naan da ngay jéem a tekku Sonko quoi yàlla xam na ne Sonko du seen morom Sénégal yi ñëpp xam nañ ne Sonko du seen moromu baay Macky Sall sax loolu dafa leer. ñaata at Macky Sall di jéemal Sonko mënalu ko dara la ko mënalul yéen suq yi topp ci ginnaaw Macky Sall tey ngeen ñëw naan Sonko ngeen di jéem a diir mbagg quoi pour lan loolu Sonko ngeen di jéem a diir mbagg. Bougane moom li nga wax moom ko saawul li nga wax yàlla xam ne ko saawul yow say waxi dem yow Bougane Gueye ñaata yoon lañ la vaar fii nii ñaata yoon lañ la vaar taxul nga am jom quoi. Pend tamit laaj na la question nenu baxal bi yow nee nga Sénégal seen niveau foofu la tollu quoi ci ay affaire u nenu baxal moo tax yow nga wàccee sa niveau ba ci nenu baxal Bougane ban niveau nga am yow sa niveau moo tollu foofu noonu Bougane yow ci départ ba nga la jee quoi bi nga ñëwee ci saaku ngooñ bi rek yow ñu laaj la question bëli yow nga ñëw naan ay saaku ngooñ ñaata la doon jar temps booy yow tey nga ñëwaat naan ay nenu baxal 150 lay jar nga ne yow quoi pour nga wàccee sa niveau bu mu tolloo suñu niveau ñun Sénégal yi non Bougane Gueye dani moom sama gars yi est-ce que doo leen bàyyi Bougane Gueye quoi amul jom de barke yàlla bu fi waxoon jom bi tamit ngeen topp ko di ko challenge tamit da koy def ndam Bougane lii ndam na ko def ko ak buzz moom pour moom instant mooy toj quoi ndax gars yi Bougane gars yi gëmuñu la de barke yàlla gars yi gëmuñu la li nga yaakaar ne moo tax gars yi di la challenge nii di la topp wuute na ak loolu noonu yow loolu danga koy ndamoo quoi yow danga koy jéem a ndamoo pourtant loolu du ndam Bougane Gueye loolu du ndam nit dangay fexe ñu lay waxal lu baax nit dangay fexe ñu lay seedeel lu baax quoi yow chaque jour bu ñuy wax ci yow safaan ba dañuy wax ci yow. yow ngay ndamoo loolu noonu naan nit ñaa ngi wax ci man nit ñaa ngi may TikTok yow buzz boobu nga ci bëggoon nit danga war a wut buzz bu baax mais pas buzz boo xam ne gars yi lu bon rek la ñuy wax ci yow. duñ wax ci yow lu positif lu négatif rek la ñuy wax ci yow après yow nga jóg naa dangay ndamoo loolu noonu quoi ku ñàkk jom dëgg mooy doxalee noonu te mooy Bougane mii nii non Bougane kii xamul boppam quoi Bougane kañ lay nekk nit kañ la Bougane di nekk nit quoi xam boppam xam ne Maître Ngagne Demba Touré sax du sa morom quoi man su ma amoon lu ma bëgg man ñu teg Bougane Gueye Dany teg Maître Ngagne Demba Touré wala teg Amadou Ba bu Pastef ñu débattre quoi ci xam-xam ci développement réew mi ci justice ci lépp loo xam ne concerné na liy développé Sénégal ñu teg Bougane teg kenn koo xam ne rek dafa bokk Pastef quoi boobu ngeen di xamee ne Bougane xamul dara bopp bi amul dara. waaw bu ñuy wax ay wax yu kawe moom dafa suufi quoi moom Bougane Gueye Dany chaque jour saa njóobu wax ko Bougane niveau bu mu toll noonu moo suufee dañ ko raw bu yàgg système bi moo ko raw voilà ma ñëw ci affaire système boobu noonu nag Bougane Gueye Dany mooy nee na moom anti système la quoi moom loolu la mu ne daa jàppoon ne Sonko anti système la fekk Sonko du anti système Sonko ci système bi la bokk yàlla dogal ba Sonko jël réew mi nee na mu bàyyi ko quoi ndax moom xam na ne Sonko du anti système nee na moom mooy anti système bi moom mu wëlbatiku di ànd ak waa système bi quoi ñoom Khalifa Sall ñoom Barthélémy Dias ñoom waaye yow lu xeetoog PDS ak APR ñoom nitu système bi lañ quoi nitu système bi la foofu lañ juddoo quoi foofu lañ yaroo ñoom ci système bi lañ juddoo foofu lañ yaroo yàgg-yàgg dañuy delluwaat ci système bi rek luñ bàyyi ñooñu ñëw ci yow nga yaakaar ne ñii man lañ bëgg man mi nekk anti système yàgg-yàgg dañuy delluwaat foofu noonu ndax ñoom waa PDS ñoom ñooy seen baay ñooy seen yaay ñooy seen maam tamit waaw kon kenn du ànd ak ñoom naan man anti système bi laa loolu dafa leer gars yi Bougane Gueye Dany mooy noonu rek kii bilaa nit ku ñàkk jom moo ngi nii di Bougane moom dara la xamul quoi tus xamul dara boo koy xas di ko saaga sax moom da koy ndamoo quoi pour moom danga koy tagg nit ku ñàkk jom nag noonu la mel quoi mën na taxaw fen bu tooy xepp nga taxaw ne ko dangaa fen Bougane quoi dangaa fen moom am ñàkk jom boo xam ne loolu noonu da koy tiitaroo quoi di ko ndamoo naan wax naa lii patriote yi topp ko di ko challenge di ko kii moom di jàpp ne moom dañ koy kaañoo de moom da koy jàppee ndam quoi ndax moom nee na am na buzz fii politicien bu fi patriote yi partagé
danga koy ndamoo quoi dangay jàpp ne lii Sonko gis na ko moo tax gars yi nag nee nañ focus bàyyi gars yi quoi bàyyi opposant yi mais lii nii mënu see ñàkk bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf